ñu jàll. Rwanda moom da caa jógee gis nga ko mi ngi nii Sénégal moom gisul Rwanda loolu gis nga ko am nay jamono boo ma saan gis nit ku yooyu ku biir bi rëy malnutrition koo xam ne dafa waw ab Rwanda nga daan wax ay ñaar fukki at ci ginnaaw. yàggul dara kay ay at ci ginnaaw boo ma saan gis ci télé bi ku waw rek ab éthiopien ngay wax wala nga ne kii Rwanda léegi loolu jeex na. Éthiopie raw nañu Tanzanie raw nañu Rwanda ak ñooñu ñëpp raw nañu Sénégal moom yokkut taxawul chaque jour mi ngi gën a féete ginnaaw classement bu ñëw mu gën a féete. ku yokku ku dolli da ngaa wàññi. dama ne demut fenn. kon nañu wàññi parce que Sénégal xam nga noo koy jàppe Sénégal ak Côte d'Ivoire ak réew yooyu ñooy ñi nga xam ne li tubaab bi jàngale ñooy donga yi gën a mbokkal ci li tubaab bi jàngale. tubaab bi li mu jàngale samp ko fi. ku ci gën a mbokkal yaay féete ginnaaw. képp ku fa moo tax ku ci jël ndaare xamal ne moo ne ca kanam réew yi jàll ci ginnaaw mooy dañoo lànk ñoom parce que dañoo ne li critères yi tubaab bi tegal ku jël ndaare ci bindi tubaab bi yaa nekk ci kanam Afrique wax ju sew la ku ca jël pee yaa nekk ci ginnaaw mooy Sénégal moo tax bala maa dee ñu naan meilleur élève du Sénégal meilleur élève musu fi am meilleur élève mooy kin gën a yarasal ci Sénégal ci njàng mi parce que système bii ñuy tegal bi sel moo ko du ñu ñoo ko teg meilleur élève la de Jaari Saw jàmbaar la Jaari Saw gis nga Mouhamad Bogaari jàmbaar la sëñ bi ñoom ñu ngi dem di bind ay livre du nu jàmbaar Jaari Saw ma jël Jaari Saw moom nga xam ne état bee ko fayal càmm gi mu jàng fii lycée d'excellence bii nekk Diourbel état bi di ko fayal ñu koy fay bourse ba mu am bac nga xam ne bac scientifique la def parce que dañ ne woon lycée bi ñu koy sam dañ ne réew mi daa bëri ay littéraire nañ fexe ba ay xamtukat lañ soxla mooy ay scientifique moo taxoon ñu tab nga xam ne meilleurs élèves yi ñi dàq jàng ci collège yi yóbbu leen foofu di leen fay interne leen ca biir xaar ma eggale foofu xaar ma eggale foofu li tax ma la du dara ñu tabb ko muy jàng ñu ne moom lañ tabb meilleur élève première ak ñu ngi koy waxee ci terminal bi kooku lu ñuy xaar ci moom mu résoudre ñu ay problème boo demee Silicon Valley États-Unis meilleurs élèves yi xam nga lu ñuy xaar ci ñoom ñu defar loo xam ne jafe-jafe day am ñu ñëw résoudre ko ñoom équation am ñu résoudre ku mel ni nigérien bi nga xam ne wàllu mathématique ci wàllu mondial moom moo dégg fan yi gis nga nigérien yi wàllu woowu fi ñu ci toll Jaari Saw lu mu def ñu koy xaar mu dem mennum at topp te mu bind ab téere littéraire la bind bindu téere scientifique de loolu ñu bëri xamuñ ko téere bi am naa ko téere littéraire la bind xam nga littéraire mooy lan mooy téere fent ci wolof mooy yow mi nga toog di naan riwaaya jeex na nga toog di jeñeer naan ay Moussa kaatana ma fii may nelaw caaf room ma lii loolu mooy téere fent léeb ak luppeen bindal ñu loolu indi ñu ko ministre jëw ko xeeb bind yombut suñu Abdourahim waaye dégg loolu du dara loolu dafa développé am réew ay bind ay roman ak yooyu fu mu ñu jëme réew mu développé gud xamtu ngay teg ci kanam réew muy bind ay roman mooy réew mu développé ba noppi maanaam bala ngaa toog di jenee rek a bind mbay da nga am loo lekk ak looy naan am jàmm bi mu ko defee ñëw jëriñ ji yoroon wàllu njàng yi mooy ministre de l'éducation bi di ko wërale Sénégal moom xamul li xew moom wërale ko fii fépp gis ngeen lii fi xew bu yàggut lu mu bind je vous emmerde je vous emmerde la bind loolu ñëpp gis na faaliwuma leen parce que dem na tubaab yi ku ñu loofoon mooy loolu ñu jël suñu juróom li lay wan duñ dem mooy ñun kuñ ne mooy meilleur élève moo dàq jàng Sénégal mënu laa jàngal te doo fi jàng loolu mooy loolu problème am na kon ñun kun jàngal ba ne mooy meilleur ci Sénégal mënutu laa jàngal càng na daal dañ lay génne yóbbu la ci suñu papa te mooy France comme moo ñu tegal suñu programme bu la yóbboo moom mu gën laa yarasal moom gën laa loofoon ca nam gëme benn bu ñooñ buñ ñëwaatee ñoo fi sampuwaat mooy classe bu Macky geeg ñii ñëpp ci lañ bokk ñooy sampiwaat ñooy doxalaat loolu nag africain dañoo dem ba xam ne dafay war a jóge Mohamed Bogar malien yi ci Mohamed Bogar même chose Mohamed Bogar lan la ay ab littéraire fu mu ñu mën a jëme littéraire doxalutum réew li bisa bisan moo ko réew mu xamtukat la soxla ay scientifique wàllum pàcc médecine wàllum ingénieur yi ñu mën a defari tali ñun ñu ngi nii xool tubaab yi Abdourahim li nga xam tey bu doon littéraire doo ci mën a continuer ni doo ci mën a continuer la li nga xam tey man koo gëstu jàng déet littéraire liggéey dara France boo gisee mu léegi réew yu bëri tàmbale koo raw mooy France daanaka littérature la gën a fonk Chine boo demee France wàllu ndefar yi léegi yëpp industrialisation yi Chine a ko yor parce que chinois yi ñoom seenum njàng ak japonais yi pays asiatiques yi ñoom xamtu la ñuy teg ñoom technologie bii daanaka léegi ñu ngi ciy raw américains yi boo demee Chine iPhone yi gis nga ko am na vidéo boo xam ne mën naa bu noppee ma yónnee la ko nga gis xale yi ko fay defar iPhone 11 12 yi xale yi toog nii di ko defar nga séen leen sama iPhone 11 bii nii ay xale koy defar ay xale usines yi naa la yónnee vidéo bi nga xool ko ak xarañteef yi fii ne gis nga ko ñuy defar yu yéeme seenum njàng dañ ko tuutal sama téléphone bi non tuutal ma ko sax waaye dama laa bëgg a wax ne maam ñun njàng mi ni njàng ni mu doye dee njànguñu xam-xam te yiidu dara Touba bu yàggut am na waaju xarañ ju fi ñëwoon ñu koy wax sëñ Ndooy fan yi sax ñu ngi waxtaan ci bëgg a jàngale xam-xam boobu xam-xam ay jëfekaay gum defar gu yéeme te lépp ci wolof la ko def fii ngay toog yor sa application moo ko defar lampe yi boo ci bëgg a fay danga naan ko fayal mu fay lampe ba bi ne ci néeg bi nga ne néeg benn lampe fayal mu fay yooyu yëpp defar na ko waaye ñooñu kenn du leen faale fii ngay toog application bi ci biir application bi kon lan moo tax yéen Sénégal li ngeen a xorom Abdoulaye Wade fii lay wax ne bu ngeen ma falee fii laa leen indi micro yoo xam ne ngeen di ngang rek muy wax te yow nga mën a toog ne lampe fayal mu fay application la gëmu leen ko Abdoulaye lu mu wax
loolu jëfekaay la jëfekaay mooy application ci sa jollo sa la koy sampal bu la ko sampalee yow yaa ko yor nii di wax lam boo wax mu fay léegi loolu mënoo ko am sa micro bii nii li nga bëgg a wax yëpp nga programme li ma la jubloo wax foofu mooy am na ci réew mi ñoo xam ne ay jàmbaar lañ waaye càmm gi jàppalewu leen moom état jàppalewu leen état ñoo ñu arrangé fi wala France am na ma eggale foofu tomb am na waaj li des ci waxtu bi daa bëri te am na yeneen tomb yu waa ji damay fàtte tur bu ki fi defaroon ki doon defar missile yi armes yi bu yàggut RFI ñi ngi ciy def benn reportage nga xam ne mënoon nañu Sénégal gi yëpp mënoon nañu yor ci wàllu sécurité wàllu défense lépp mais gis nga kenn xamu ko waxtaane wuñ ko